waaw mbokk yi ziar nañ leen. Ñoo ngi toog fii suñu mbokk bi naan Babacar. Babacar nekk France. Waaw Babacar ziar nañ la, doon noonu laaj maanaam liggéey bi ngay liggéey fii, maanaam bi nga commencé liggéey fii yàgg na wala Sénégal nga ko jàngee soo soog a ñëw fii? Maanaam est ce que tey pare nga pour ñëw Sénégal, li ngay def fii nii pour nga def ko Sénégal, ak tamit bëggoon naa xam ñaata at yaa ngi liggéey sa groupe bi nekk fii nii? Fi benn connaissance bi ci tubaab yi nga xamante ni yàlla def na ñu 10 ak 9 ñuy liggéeyandoog ñoom. Wax dëgg yàlla ñu fonk ñu lool nag, ñu fonk ñu lool. Wax dëgg yàlla, waaye nag ñoom comme xamuñ ñu Afrique ak li ñuy dégg Afrique dañuy xaw a ragal ci lu bëree bëri. Am naa ci ñoo xam ne ñoo daan liggéeyandoo actuellement dem nañu retraite mais ba tey am nañu état boo xam ni mën nañoo liggéeyaat plus de 10-15 ans mën nañ ko liggéeyaat, ndax de seen bopp, ndax xarañ goo xam ni pare nañu pour ànd ak man ci li ma wax ak ñoom. Am na ci koo xam ne dem na retraite koo xam ni kooku kenn la, kooku italien yi ma mus a xam ci 18 ans yi ma nekk fii ci dëkk bi, kooku kenn la. Muy ci lépp nag, muy ci lépp. Am ay géomètre yoo xam ni ay champion lañu, ay liggéeykat lañu, am xam-xam xarañ ci trop yoo xam ni ci mbirum movement terre bi amuñu ci morom. Ñuy liggéey nag ñoom di leen gis ku dégg bëccëg chaque jour da ngay waxtaan ak ñoom, ñu lay wax ne la yow di jënte projet Sénégal, ñu dem Sénégal liggéey parce que Italie actuellement dara amatu fi, ay fay ay accès ak moo fi ne yeneen ak yeneen. Ñu bëgg nag ku ñu dooleel, ñu defar suñu dëkk ndaxte dëkk li ko yor mooy urbanisation. Dëkk bu amul urbanisation day metti, nawet day jot, tali bi dafay xat, ambulance day tàkk, war a yóbbu malaat, du am fu muy jaar. Yooyu yëpp dañ ciy teg suñu bët, dañ ñuy dem Sénégal dañu gis yooyu. Te loolu li koy waral mooy tali yi. Autoroute beneen partie la, mais ci ville bi war na am na mu mel noo xam ni problème yi yëpp lañ ko war a dégandé. Ñun nag pare nañu ak ñeneen ñoo xam ne topp nañ suñu ginnaaw pour pare pour ñëw ñu liggéey Sénégal si problème yi ñuy jàkkoonte tout année bu nekk. Bu nawet jotee ñu sonn, vidéo yi may gis Thiès, problème ndox, gars yi di sonn àll, te ñun am nañu moyens yoo xamante ni war nañuy defar ay basins yoo xamante ni mooy réservé ndox mu mën a taw rek, war na faa mën a réservé wu ba bu nawet ñëwee ñu am problème ndox, ñu ndox moomu ñu koy jël di ko utiliser di baykat yi ñu leen koy jox ñu ciy bay ak ñeneen. Am nañ espace boobu boo xam ne mën nañoo defar basin yooyu, mais foog loolu ñu def ko parce que buñ ko deful dañuy sonn, chaque mois dañuy sonn. Ndox du wàcc yoonam. Il faut loolu mu am. Man de vraiment Babacar pare naa ak âge bi ma toll ak xam-xam bi ni nga xam ne nekk na ci man, pare naa pour retourner Sénégal liggéey foofu si problème ñuy jàkkanteel tali yi. Vraiment marsipier yi nga xam ne ni ngi koy liggéey baaxul, rond point yi tali yi ñuy defar nga xamante ni résistement bi mu war a am ci suuf du ko am, bu dawee quelque temps muy yàqu gadron bi épicerie Ndior def duñ ko ci def lekk xaalisu Sénégal yi. Te vraiment entreprise yi ni ñu war a liggéey ko vraiment metti na waa Sénégal, metti na ñun ñii tamit ñi nga xam ne ay Sénégal lañ nekk fii bitim réew di liggéey te xarañ ci mbir moomu. Vraiment daal moo taxoon ñu doon wane suñu bopp lépp luñ ci wax tamit ci vidéo bi loo xamante ni lu tegg niwul tamit, ngeen bañ ñu koo jàppete xam ne defar rek lañ ci jublu pour Sénégal situation yi ñuy nekk ñu jóge ci. Yàlla jàppale ñu, jàppale ñëpp immigré yi nga xam ne ñu ngi fii di liggéey te vraiment am yenn expérience yi ci mbodum électricité. Ñu jéem a collaborer ñëpp mën a dem liggéey Sénégal, tuyau lampe, tuyau fil yi ñuy jaarale ci kaw yooyu amatul, loolu amatul léegi.
da ngay dugg ci dekk ben porte lampe fi yépp jaar fi lolu amatul te yoy yépp mën nañ ko décanter mën nañ ko dindi mën nañ ko éliminer lolu amatul fi légui lépp ci souf lay jaar am nañ ay équipe yo xamni affaire hydraulique lañuy liggéey ndox ñun man dita bi may liggéey frenchy gi ma dekk bo xolé ñom ñoy yor mal intentionné public à quoi ñoy yor lépp ndox fu problème ndox toje ñuy ñew rapidement défar ko dem yépp ci souf lay jaar ci kaw amutul fi jaar parce que lolu péricole la té dafa am lo xamanteni ñun dañ koy tiaxané té lolu c'est dangereux porte fi li ndox yi ci kaw porte yi nga xamni bu tawé ndox mi diko laal c'est très dangereux xam xam bi nak nek na fi amnañu ay nit ñoo xamni ci loolu lañuy def té paré nañu pour fekk ci ñu ci loolu pour ñu dem Sénégal liggéey Sénégal yi ñi xamni nekkul woon ci yoon ñu tek leen ci yoon taxaw di contrôler ñi nga xamni ñoy liggéey yeen liggéey nga xamni dañ koy liggéey njaba njël dem seen yoon ëlëk nit ñoo fa di son non tubaab li ma la wax moy lavoro una volta quando ti passi de fare non si ripassa più lolu moy liggéey ben yoon mu jeex fo jaar do fa jaar mais fo jaar tay jaar xol te ngi situation yi ñi jakonté te ci te dege dekk bu mag la mu am ben osita solo nit ñi bu bambam bi lor wa bayax ñepp fofu lañu jaar bu fofu tagé nit ñi son duñu am fenn fu ñi jaar lolu vraiment war nañu gouvernement bi warna contacter gaay yi nga xamni ñu ngi fi ñu melni man ñu ñew Sénégal ñu tek les problèmes au Sénégal rawat na ci ndox lu nekk mën nga ko gëm mais ndox ak tali évacuation lolu dafa am solo té am nañu possibilité pour défar ko amna Sénégal amna possibilité pour défar ko dafa travail dafa amagul personne juste bi rek pour défar ko lolu da la ni won na ko ci sanni wat di bal ak ñepp di ñaan Yalla li ñu nga xamanteni mom lañuy mebet autorité yi jot ko ba tax kenn ku ci nek rek li nga ci man nga daal di koy def ba li ñu bëgg defal ñu defal ko assalamu alaykum wa rahmatullah ñu leen ci yar bu baax.